ca diwaanu Louga ñi nga xam ne nag ñoo di imam ak prédicateur yi dëkk ca diwaan boobee doon nañ leen tàggat ci lu ñeel ci wàllum waqf nag nekk aw doxalin jëm ci diine l'islam waaye nag mu mel ni réewum Sénégal xamuñu ko lu bari looloo waral kuréel gi di autorité bu waqf doon daal di amal googu lekk ndajek tàggat ñi nga xam ne ñoo di imam yi ñoom nag buñ ci noppee itam dinañ rek gën a mën a soññ ñi nga xam ne ñoo di askan bi ñoom it ñu gën a bàyyi xel li nga xam ne moo di bërëbu jàmmukaay yàlla yi dañuy rek daal di teewlu imam Ahmed Dame Ndiaye moo rek daal di jiite googule ko kuréel ay kàddoom. Sénégalais yi lañ bëgg ñu xam lan mooy wax ñu fonk ko ndax dafa am njëriñ ndax lu ëpp njëriñu tiyaaba ji dafa am njëriñ biti mooy dafay développer am réew mën naa développer am réew. waqfu mooy alal wala njëriñ loo xam ne wala moomeel goo xam ne da ngay maye njëriñ yi dese cosaan bi lu mel ni kër nga mayee dëkke gi moom kër gi yore say këyit mais dëkke gi moom nga may ko ay étudiants yu dëkk sangam bëgg a jàng ci dëkk bi amuñ fu ñu dëkk wala ay néew ju doole yu dëkk ci dëkk bi amuñ kër guñ dëkk wala ay jirim nga joxe ne ku bëgg a dëkk na dëkk loolu moo ci waqfu la wala ab tool boo am toolu tàndarma toolu mango nga ne tool bi lépp lu fi meññe tool bi de sama tool waaye meññeet mi maye naa ko. waqfu li mu mën a def dafa bëri waqfu mën naa bu dee daara yi moom amul werante ne bu ñu jëlee en charge sëriñ daara yi condition taalibe yi ñu def ko mu nekk condition yu baax vraiment nga xam ne duñ ñàkk dara duñ yalwaani dañuy jàng loolu moom day daal di impact ci daara yi. même école publique bi école yi waqfu bi am na fu muy egg même ñiy jàng leneen lu dul alxuraan dañu leen di jël en charge waqfu yemalewul njëriñam yi ci ñi njàng alxuraan donc vraiment bu waqfu développé ci Sénégal mën naa régler problème yu bari. mu nga ko mu rek nekkoon imam Ahmed Dame Ndiaye daal di jiite Ligue des imams et prédicateurs bu réewum Sénégal wax na